الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani hala maahin maal absa wa safar. kon asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu yeesalaat am nuyoo ñeel bokki taalibe yépp rek di santaat yàlla bu baax ci tawfeex gi ñu defal ñu mën a amal jataay bi tey jii ci weeru tedd wi di weeru koor di weeru sunu sëriñ sunu turandoo radiyallahu taala anhu waaye di sant bu baax sunu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi di am mbégte lool ndax bi ñuy sos liggéey bi di daayira turandooy sëriñ bi danoo jàppoon ci sunum xel ni ñun ñoo ñi ko njëkk a taxawal loolu daan nañ ko wax waaye ni koy Baye Xaadim waxee rek biñ ci déggante ak ay magi taalibe ñu xamal ni ñu am na ñu ko njëkkoon a taxawal ca saasa dañ leen a xeñtu ba dañu réer ca loola ba yàlla dogal ñoom it ñu namoon lool jataay yooyu loola jur liggéey bi tolluwaat fii mu toll tey waaye nag di génn beneenu génnin wu yees te mooy am yéene yaatal ko ni nga ko waxee woon a Cheikh Saalihu Mbàkke ca leetar ban ko joxoon te mooy mboolem fu turandoo nekk ci biir réew mi ak biti réew ñu dajaloo àndandoo liggéeyal sunu turandoo Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu loola nag moo tax ñu ngi jaarale ci ndaje mi tey di woo mboolem turandoo yi ak fu nu mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew waaye di woo it mboolem way juri turandoo yi ndax léeg-léeg mu am ci turandoo yoo xam ni seeni way jur ñoo leen di yeggale ci liggéey bi ndax benn amagun ay at yoo xam ni dana leen mën a boole ci ñuy man di bokk ci ay mbooloom waaye boobaa seeni way jur ñoo leen di bokkal sas yi nga xam ni topp bi nañ ko muy weer wu nekk turandoo wu nekk joxe ñaari téeméer buñ demee ba mu matum at te mooy ku nekk joxe ca ñaari junni ak ñeent téeméer ñu dajale ko yët ko ki fi nekkal sëriñ bi loola it way jur yi ñu ngi leen ciy soññi ngir ñu boole ci seen tuttànk yi ñu tudde sëriñ bi loole it mooy li ñu tàmbalee yéene waaye buñ demee ba jébbale àddiya ji ki fi nekkal sëriñ bi dañ koy may sunum nopp lépp loo xam ni it orienté waat nañu ci te mooy jox nañu ci te ndigal loolu dañ koy fas yéene wéyale incha allah ni nga xamante ne kàddu yi jógee na fi ku mel ni Baye Xaadim Ñang Afia yëkkati na fi kàddu leeral li ko boole ci liggéey bi ak la ne woon doxin wu njëkk wa ku mel ni suñ Xaadim Ñang mu suñ Mahmoud moom it gis nañ kàddu yi mu yëkkati muy kàddu yi yu dëggu yoo xam te ni ki koy wax dana xam ni kii kat li muy wax lu dëggu la ci moom loole it moom la ñuy jël rek di ko def muy wooteeb daayira turandoo yi ñun ñi nga xam ni ñun la yàlla dogal ñu dëkk fii ci Touba am nañ yéene yi tàllal loxo mboolem turandoo yi nga xam ni ñu ngi ci biir dëkk bi waaye it ñi nga xamante ni ñoo nekk Kolda ci njiitul Serigne Khadim Sow Touba Kolda ñu ngi leen di soññi ñooñeen ñu fa nekk di ko yaatale ca biir dëkk boobee muy Kolda ak Vélingara ak Ziguinchor ak nga xam ne ñoom ñëpp ñoo nga dajaloo bokk nañ ci biir liggéey bi ñu ngi leen di soññi it bu baax a baax ñu gën a yaatal liggéey bi ñi nekk bitim réew ci njiitul Serigne Khadim Gaye mu soxna Adama Fall moom it ñu ngi koy woo di ko ñaan mooy gën koo yaatal ci mbooleem mbokki turandoo yi nga xam ne nekk nañ biti réew ñi nekk soowu jant ci njiital Cheikh Ahmadou Bamba Fall moom it ñu ngi sàkku ci ñu gën a yaatal liggéey bi foofa kon noonee daal muy jubluwaay bi fu turandoo nekk ci biir réew ak biti réew ñu ngi lay woo ci liggéey bi dinañ joxe it sunu numéro képp koo xam ne am na yéene dugg ci biir liggéey bi wala dugal ci ak njabootam bu jokkoo ak ñun dinañ ko wax fi muy jaar ba mën a bokk ci biir liggéey bi koo xam ni it danga am keneen koo xam ne xam nga ni sëriñ bi lañ ko dubbee ñu ngi sàkku ci yow nga jotale ko liggéey bi xamal ni ko daayira Fatxul Xafaar turandooy sëriñ Touba te taxee woon ci ndigalul a Cheikh Saalihu Mbàkke ñu ngi sàkkoo dajale mboolem turandoo yi ngir ànd liggéeyal sëriñ bi ci ab tënk jataay bii nga xam ni it amal nañ ko fii ci Daarul Mannaan
su yàlla dogalee ñu doxaat ab jëmmi jamono ba gis ni war na noo amalaat beneenub jataay insha allahu rabbi dinañ ko wootewaat yëgalaat ko mboolem turandoo yi tey xam le it ni mboolem turandoo yi ñi nekk soowu jant ñoom it ñu ngi waajal am ab jataay foofee ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Caaru Géej nga xam ne fa la sosoo woon ñi nekk Kolda it insha allahu rabbi am nañ yéene amal ab jataay foofa ca Touba Kolda te ñooñu ñu ci ëpp waa dëkk bii di Touba la waaye yàlla daa dogal ñuy yëngoo foofu kon loola daal lañ bëgg a leeral bokki taalibe yépp rek ñu xam ni daayira baa ngi nii dox jëm ci liggéeyal sëriñ bi waaye fas yéene dajale mboolem turandooy sëriñ bi ci biir réew mi ak ci bitim réew ngir liggéeyal sëriñ Touba radiyallahu taala anhu kon kaddu yooyu mooy kaddu yi nga xam ne doon nañ ko yëkkati doon ko leeral bokki taalibe yi di jégalu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah xam naa di ci sof tuuti rek ci ñi nga xamante ni dëkke nañ fii ci Touba koo xam ni bëgg na cee bokk mën naa jokkoo ak sëriñ Xaadim Sall jàngalekat numéro am di 77 306 05 16 wala nga jokkoo ak Xaadim Fall mii di wax ak yéen muy 77 318 40 59 wala sëriñ Xaadim Sow Touba Kolda bu dee ñi nekk ci zone sud bi wala Cheikh Ahmad Bamba Fall ci ñi nekkee Ndakaaru ak Thiès ak li ko wër ñooñu it incha allah dinañ joxe seen numéro ci écran bi ku jokkoo ak ñoom rek di nga mën a agsi ci biir liggéey bi te dugg gi ci biir liggéey bi jàpp naa ni mooy jàppandal lépp te mooy dañu dajale million ngi turandoo at mu nekk ku nekk génne ñaari junni ak ñeenti téeméer ñu boole ko dajale ko jébbal ko fi nekkal sëriñ bi ngir mu tàbbalal ñu ko ci liggéeyal bi muy liggéeyal sëriñ Touba radiyallahu taala anhu kon loolu daal moo newoon jubluwaayu jataay bi ak waxtaan wi ñu ngi jégalu baax ku bokk ci biir liggéey bi dinañ la ajouté ci benn groupe boo xam ni ñoo ko bokk groupe boobu it dañ caa nekk di mel ni ab jataay rek di jàngal xuraan di def ay durus ci xasaayit gu rawatina gu mel ni Fathul Ghafaar waaye di soññante ci diine ndax sëriñ bi daa waxoon wa lastu raadiya gayral ilmi wa diin man gërëmu moo lu dul xam-xam ak diine kon turandoo sëriñ Touba it mënta ñàkk yittewoo xam-xam ak diine te mooy ilmu naafi te mooy xam-xam bi am njariñ kon loolu it ñu ngi koy fàttalante di ko jàngalante ci biir jataay yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci WhatsApp bi ak réseaux sociaux yi ko nuru yooyee jataay nag dinañ ci def ayu bés bu nekk ñu wàcc ci ab kaamil jàngal yéene ko sëriñ bi kaamil boobu it ñu ngi am yéene muy doon bés bu nekk incha allah fii ak ay fan yu néew ndax gis nañ ni bëri na ci ñu ci nekk ñoo xam ne ay sëñ daara lan bëri nañ ñu ci nekk ñoo xam ni wattu nañ alxuraan ba bind ko kon ñooñu bu ci ku ñu nekk jëlee ñaari xisib par bés bu dee fanweeri nit rek dañuy mën a jàng bés bu nekk benn kaamil kon loola ñu ngi mëbët mu dem ba nekk bés bu nekk ñuy wàcceel kaamil sëriñ bi donte ayu bés bi moom lu sax la ban ko tàmbaleeg léegi waaye ñu ngi yéene mu doon bés bu nekk incha allahu rabbi loola it ci liggéey bi la nekk képp koo xam ni am na yéene jàpp ci liggéey booba it bu jokkoo ak ñun dinañ ko tàbbal ci biir liggéey booba incha allahu rabbi. xanaa tuuti rek loo xam ne ba tey mi ngi ci kanam ndax xam nga ginnaaw mbooloo yi dañoo bari tàqali ko fenn fu la ñeen nekk fa te ñu yor jenn yéene ak jenn benn pas-pas ba yenn jéego bokk fu ñu jëm bu ñu demee ba waa Touba mën nañ ay bis nañu jàngal sëriñ bi ab kaamil wala bis bu ne ñenn ñu nekk fu ñu fi dajee fanweer nit yoo xam ni mën nañoo yëkkati kaamil ba nekk fa ñoom it mën nañoo am ndigalu sos loola xanaa donte dañuy dem ba àgg ci dëkk bu nekk sax ñu mën ko fa ñu def ko ginnaaw loolu li ma ci amaat ci xalaat mooy sëñ Xaadim xam naa xelam dajee kii mooy yi nga xam ne moom la ñuy joxe bu ñu demee ba àgg ci mën a ubbi dencukaay boo xam ne ku am loo yónnee mën nga ko fay yónnee fi saa si mu moo la jaar ci mu bañ a jaar ci lu dul wuti foofa fi moom dana ci baax da ko xel ma ci génn waaye xalaatoon na ko su ko defee kon ñaan suñu borom rek musal nu ci seytaane defal nu tawfeexi lii nu sumb rek yàlla rek tax yàlla bu ci dara dugg lu ngir jëm Sëñ Tuubaa rek ba fañ ko bëgg a yóbbu ñu yóbbu ko fa mu doon liggéey boo xam ne fekk àdduna ngi dox rek muy dox yàlla nu ko yàlla defal ak Sëñ Tuubaa sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha وكملت كل ما نحو نفسك وحرنا كل وردنا كل شيء صاحبنا سيئا ويسرا كل شيء تحسنا طويل لنا عمرنا سيئا وهب لنا الرشد وتوفيقنا آمين يا رب العالمين. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر